xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Pape Djibril Fall di akub acteur politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñi nga xam ne dañuy daal di wax que ne ginnaaw bu fa premier ministre bii di Ousmane Sonko jaare woon biir assemblée nationale da ko humilier woon daal di koy wàccee daal di koy tuutal. ginnaaw ba mu ko posé woon ay questions d'actualité ci biir assemblée nationale ci li ni mel kii di Pape Djibril Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bu président Macky Sall di daan nekk ci bopp réew mi ne bu d'accordul woon ak président Macky Sall da doon génn ci milieu médiatique bi daal di àddu jëmale ko ci ëtt politique bi daal di wax que ne d'accordul ak li nga xam ne moom mooy xew te président Macky Sall di ko fi daan amal ne lu sababoon nag mu doon amal li ni mel. moom mooy que ne mënut woon a jot ci président Macky Sall directement waaye ne sëgam nag premier ministre bii di Ousmane Sonko moom day jaar biir assemblée nationale ne da koy xaar foofu ba kooku di premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di ñëw biir assemblée nationale. ne lu leer ba am moom mooy que ne bu premier ministre bii di Ousmane Sonko jaaree biir assemblée nationale te mu am ay sujets yi nga xam ne d'accord ci moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ne dina ci daal di taxaw temm daal di ko koy xamal ci respect. ndax ne moom akub député la akub mandat électif la ko ay nit daal di dénk te ne ñu ko dënk mandat boobee dañuy xaar ci moom ngir bu fekkee ne dañoo am ay lënc jëmale ko ci nu réew mi di doxee ngir ñu daal di ko koy dénk moom en tant que parlementaire bu ko defee mu dem biir assemblée nationale daal di jël lënc yooyee nga xam ne leerul ci ñu ko daal di fal mu daal di koy exposé bu ko defee autorités yi nga xam ne ñoom lañ habilité à ce que ñu daal di ciy wax. ñooñee daal di ciy wax nee nag luñ koy tontu en réalité ñoru ko waaye ne askan bi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di fal ñooñee ñoom ñooy amal seen propre appréciation. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.